dal leen ak jàmm évidence yi ne kay ne waa Y'en a marre ndax bëgg nañuy jàmm seen manifestation ba ñu bëggoon a amal niki tey ji nag ngir jàppale seen ñoon ñi nekk nungu siin loolee nag la préfet bu Ndakaaru lànk yéene kaay bi ne amul c'est-à-dire waaye waa Y'en a marre nag xotti nañu dogalu préfet ba nee nañ nag autorisation ou sans autorisation dañuy amal seen marche boobe ndax charte réew mi moo leen ko may source a nee na donte naka yoon may na leen ko waaye préfet nee na leen loolu moom du mun a am tey tax sax nag waa coalition Yewwi Askan Wi waa Y'en a marre ak waa FRAPP di dànkaafu ne ngir rek défier takk der yi niki tey jilee ndax préfet nee na leen jarul sax sonn waaye marche moomee moom du fi amee beneen yoon rek waaye tey moom bokkul Sud Quotidien ne ajuma tey ji naka nar naa tàng de marche ba ñu tere ko naka waaye ci ajuma tey ji naka la ñuy càmbar loi bi jëm ci delloo se poste premier ministre yéene kaay bi ne ab lëj-lëj mun naa juddoo naka niki tey ji li ko dalee avenue Cheikh Anta Diop ba place Soweto boobee naka fala sampe moom penc ndaw réema Les Échos yéene kaay fa la xëy ndax député ak la ñuy absenté mara day taali loolee jaxase liggéeyu dem ba ñu doon natt rek budget bi jëm ci ministre de la pêche waaye naka ku nekk àddu nga ci mbir yi séance ba tardé lu tolloo ko ñaari waxtu yeeta soow naka ba ca yéen naka la ñu mujjee woo ngir rek mu wutu ki nga xamante ni moo di gaajo Mame Diarra Fam ne 18h la ñuy tàmbale ndax vice président yi defuñu seenu liggéey Juliette Zenga naka ne du yoon bu fekkente ni naka dañoo woote ñi war a teew ñëwuñu Abdoulaye Makhtar Diop ne député yi naka ku nekk naka bokk nga ci ñetti commission waaye ñenn ñi naka dañuy absenté te sax naka du kenn si ñoom koo xamante ni da nga indi lay ci seen jëf jooje loolee moom moo fi war a jeex ñu jeexi La Tribune Quotidien yéene kaay bi ne naka dugal bi nguur gi jëloon ngir rek wàññi njëgu dund gi naka ngir wàllu askan wi yéene kaay bi ne fourage dal di xëdéem dara amul benn effet luyaas bi naka noone lu waay neex def te du mujj fenn waaye itam yéen it ci ay gox naka jàppale naka wàllum njëg yi naka dara wàññeeku sa si ay wax rek la yem ñu ne deeta waaye naka askan wi way di jooy naka ndax plaque yu cher yi loolee lépp naka Tribune yéene kaay xëy na si xaatim lu baree bare ndekate opérateur yi naka lu bari la ñu doon lekk ci askan wi te sax naka seen service ba baaxul Le Quotidien ne moo tax rek waa ARTP naka rëq seenu ndigg ñoom ñëpp Sonatel naka 16 milliards la ñuy sàkku ci ñoom 2,5 milliards ci waa Free ak 1,2 milliards ci Expresso ndekate nag ñun ñoo ngi doon dee wax ci wàllum politique critique yéene kaay ne accum campagne électorale ba tàmbali na CFA ndax électeur rek la fi politiciens yi nekkee ngir falu ne moo tax naka yéene kaay bi ne ñoo ngay diggaate rek waaye naka loolee lépp naka du mujj fenn France dal di xadeem troisième mandat fu mu mujj Vox Populi ne même bu fekkee ne sax amul réponse bu leer nii wii nii non Macky Sall naka suliwaat na coow li sax ndax dina gaaw a suulu Direct News ne ndax Diouf Sarr mi moo ngi sentir te waayu waa coalition Benno Bokk Yaakaar ci wetam ndax yéene kaay bi ne ñoom waa Yewwi Askan Wi de seenub détermination ñoo ngi koy wane ci kanamu seenub candidat boobee di Barthélémy Dias Khalifa Ababacar Sall nag ak suñu naataangoy wax na ay mébétam yépp ci wàllum politique candidat la ci atum 2024 waaye itam nee na am na ay relation personnelle di géem ak son excellence Macky Sall président de la République maître Malick Sall nag ci tribune yéene kaay moo ngi artu Bassène ak ñoñom ñu am bàmmeelu biir ca la xewoon foofee ca Bofa Bayotte Kër Massar benn borom saret naka moo jël paaka naka teg ko ci kaw doq moromam loolee lépp nag ngir 40 000 francs dango ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg